أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokku jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen di jaar bu baax waa islam borom ñu amaan mbégte di dellu si ak yéen tey nag ñu fas yéen leen a baaxe fas yéen ko bokk ak yéen naaw bañ leen baalu àq di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla nangul ne ci at mu bees ñu dugg yàlla musal ñu ci musiba yi ak balaa yi def ñooy jullit xaqan nangul suñu jaamu yàlla yépp mu néew ak mu bari tey nag ñu fas yéene waxtaanee tamxarit buñ dugg ci biir taarixu tamxarit waaye dañuy indi lenn ci ñaani tamxarit yoo xam ne yu ama am ay solo lañ képp ku ci taxaw incha allah rabi nga def ko nii ñu koy waxee doo ko réccu tey ak ëllëg bu neexee suñu borom ñu bari dañ koy laajte waaye xëy na duñ gis leen ko mën a leeral dañ ko bëgg kon li ci njëkk man nag dama koy leeral ba mu leer incha allah li ci njëkk mooy bés bi nga xam ne nit ñi boo leen koy xaw nii rek duñ ko xam mais bés bi nga xam ne ci la ñuy lekk cere bi mooy guddik tamxarit ngoon googu ci la tamxarit bi tàbbee waaw boo xasee ba lekk sa cere ba pare rek jàpp ne yaa ngi ci tamxarit bu ñu xëyee suba di julli googu loolu ci journée bi la mooy bés bi waaye guddi gi mooy guddi gi nga doon lekk cere kon bu ñu xasee ba lekk cere yi rek jàpp ne tamxarit tàmbalee nga tàmbali sax mboolee mi ñaan dafa am ñaan yoo xam ne nag ci guddi gi lañ ko taamu am ci ñaan yoo xam ne ci suba si lañ ko taamu kon boo xasee ba lekk sa cere rek nga njëkkanteeg waxtu yi ngir ñaani day xaw a bari li ci njëkk mooy da ngay yor sa kurus nga yor njàpp mu sell waaw boo mënee tijjee seen biir ñaari rakka baax na boo ko tijjoo def yoroon njàpp rek waaw boo yoroon njàpp yi mën nga ko nga daal di wax a'uuzu billahi minash shaytaani rajim mu njëkk benn yoon boo paree nga jàng fatiha maanaam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin loolu mooy fatiha moom tamit benn yoon nga koy jàng boo paree nga jël baatu astaghfirullah yaa ngi may dégg baatu astaghfirullah nga def ko junni yoon junni nag bu ko jaawale ci français di ko def ay 5000 déedéet loolu xaalis la junni ci wàññi mooy maanaam da ngay jël kurus bi nga wër ko fukki yoon bu dee kurus bi téeméeri per la boo ko wëree fukki yoon rek 10 fois rek am nga junni waaw kon junni ci xaalis boo ko junni ci wàññi mais waaw baatu astaghfirullah ginnaaw ba nga ko defee 1000 fois nga def salaatu xalal Muhammad salaatu xalal Muhammad nag du la nga yor sa kurus naan salaatu xalal Muhammad nga baal ma waaye salaatu xalal Muhammad mooy salaatu xalal nabi rek salaatu xalal nabi boo man ngay def man ñett yi ma la ci wax bu la neexee nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim bu la neexee nga def wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bu la neexee nga def allahumma salli ala Muhammad allahumma salli ala Muhammad loolu simple na trop waaw bu la neexee boo ci bëggee boole waa këram ak sahabaam nga ne wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waaw bu dee murid nga boo ci bëggee boole sëñ bu mag bi nga ne wax xaddiimi ak foo man di bokk wa sallama tasliman waaw bu la neexee nga def salaatu fatiha moo gën a màgg boobu moom da nga yor njàpp mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatihi lima ukhliqa wal xaatimi lima sabaha naaziril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim boobu tamit baax na waaw maanaam ñu jàll kon salaatu xal nabi boo man rek yi lépp nga noté ko boo jël vidéo boo koy lire moo gën bu ko defee nga xam ne da ngay tiim sa fooy rek moo gën ngay dégluwaat vidéo bi muy metti ci yow buñ paree ci salaatu xal nabi ñu jàll ci suratul ixlaas nag mooy xul huwallahu ahad nga ne bismillahi rahmani rahim xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kooku junni yoon nga koy def moom bee ñooyam junni yoon mooy nga war kurus gi rek fukki yoon boo ko waree fukki yoon ci kurus bi aw def téeméeri per am nga junni yoon boo paree nag nga defal xad jaakum 360 fois maanaam ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk war kurus gi ñetti yoon après nga wër ko 60 fois waaw la xad jaakum nag mu ngi nii boo ko mënut wutal ku man foofu alxuraan mu jàngal la ko wala mu bindal la ko ci français ba ci alxuraan ba loo ko bëgg a bind ngir nga mën koo jàng la xad jaakum mi ngi nii boo ko mënut tamit boo demee mënoo ko bu la neexee bul ko def waaye boo ko mënee def moo gën muy da nga naan la xad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma hanittum
harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. loolu mooy laxad jaakum. waaw boo paree nag nga daal di yëkkati say loxo ñaan suñu borom at mu bees mi boolem li nga bëgg yaa ko xam. boo paree nga tëj ko salaatu xala nabi mooy la ma la waxoon rek bu la neex doo man waaw wa sallallahu taala wala allahumma salli ala sayyidina wala boo ci man da nga tëj ko def ko ñetti yoon wala fukki yoon tëj sa ñaan ci guddi gi. kon guddi gi li nga raw na def ci guddi tam xarit loolu la jeex na. léegi nag ñu jàll ci insha allahu rabbi bisu tam xarit. bisu tam xarit mooy boo xasee ba yeewu waaw neloo ngeen lekk ngeen seeni cere ba yeewu bis boobu noonu mooy bis bi ni ñuy julli rek. waaw li ma lay wax nii bu la neexee nga def ko bala ngaa julli wala booy bëgg a julli mooy da ngay def a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim benn yoon, fatiha nga def ko benn yoon, astaghfirullah nga def ko 70 fois tey maanaam juróom-ñaar fukki yoon, salaatu xalal muhammad nga def ko 70 mooy salaatu xalal nabi rek boo man 70 fois moom ñëpp. boo paree nag fii da ngay julli ñaari rakka mooy julli googu ñuy julli boo ko mënee julli ci mbooloo nag moo gën. waaw bu dee rek yaa nekk na nga jullee ko nii maanaam lépp ñeenti rakka la waaye da nga julli ñaari rakka sëlmal nga pare julliwaat yeneen ñaari des sëlmal rakka bu ci nekk yaa ngi ciy jàng fatiha boo pare nga teg ci lixlaas maanaam xul huwallaahu ahad. waaw boo paree ci julli ba sëlmal nag ñaan yi nga war a def mi ngi nii muy xasbunallahu wa nixmal wakil nixmal mawla wa nixmal nasir. maanaam ma waxaat ko xasbunallahu wa nixmal wakilu nixmal mawla wa nixmal nasir 70 fois nga koy def. waaw boo paree ci moom am na beneen boo war a defaat boo xam ne mi ngi nii moom laa lay bëgg a wax nii bi da nga naan subhanallahi mil al mizani wa muntaha al hilmul mablahi arrida wa zinata al xarshi la malja wala manja minallahi ilayhi subhanallahi xadada saf wal watari wa xadada kalimatillahi at-taamati kullaha as'aluka salamatan birahmatika ya arhamar rahimina. wala hawla wala quwwata illa billahi halil azim. wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasir. gis nga ko. waaw ma bantuwaat ko rek ma bantuwaat ko pour yow mi nga xam ne xëy na doo comprendre maanaam mi ngi nekk subhanallahi milal mizan wal muntahal ilmi wal mablaha rida la malja wala manja minallahi ila ilayhi subhanallahi adada shaf wal watri wa adada kalimatillahi taamati kulliha as'aluka salamata birahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahi halil azim. waaw defe naa ne leer na boo pare nga ne huwa hasbi wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir. ma baamtuwaat ko beneen yoon pour mu gën a leer moom mi may wax ne juróom-ñaari yoon nga koy def juróom-ñaari yoon. kon boo paree ci hasbunallahu wa ni'mal wakil 70 bi ngay def juróom-ñaari yoon mi ngi nii moom laa doon wax sànq. ma baamtuwaat ko beneen yoon rek muy ñetti yoon subhanallahi mil al mizani wal muntahal ilmi wal mablaha rida wa zinata al xarsh la malja wala manja minallahi ila ilayhi subhanallahi xadada shaf wal watari wa xadada kalimatillahi taamati kullaha as'aluka salamatan birahmatika ya arhamur rahimina wala hawla wala quwwata illa billahi halil azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasir. boo paree nag nga daal ciy teg ñaan gi juróom-ñaari yoon nga koy def moom it. waaw muy waa wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. gis nga ko mi ngi noonu. kon lépp day nekk juróom-ñaari yoon boo paree nag nga xam ne say mbir mat na. waaw incha allahu rabbi li nga waroon a def ci ngoon gi ma continuer ko rek. waaw ginnaaw ba nga jullee julli googu noonu ba pare liñ ciy teg lii la da ngay ñaanal say ñaan teg ci salaatu xal na di goo man bu ko defee defe naa ne nga daal di pare. waaw lu ci leerul rek bu lañ demandé question ci suuf incha allahu rabbi
daan ñu leen ko leeral ngeen baal ñu àq bu baax a baax ñaan yi ma ci ñaan lépp luñ ci lant rek ngeen jege ku leen ab xam-xam te boo leen di julli ngeen fexe bokk ci julli mbooloo yi moo gën su ko defee boo ko mënut da ngay nekk ci imam bi rek boo waxee nga wax boo mënul nga dégloo yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla yëpp ñu néew ak mu bari def ñu jël xaqan moo dem ñaan goo xam ne ñaan naa ko fi nag danaa ko def ci suusu vidéo bi description bi bu ko defee yow mi nga xam ne xool texte bi moo la gënal déglu vidéo bi nga mën a jël texte bi incha allah jërë ngeen jëf